أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen nuyu di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na muurum koor ndax sañis na ko génne xaalis ak buñ ko dee génne xaalis ñaata lay doon. waaw li gën de mooy génne ko ñam daal mooy li gën muy ceeb fi mu ne nii ci réew mi waaye nag manis na ko génne xaalis moom. bu ko defee nag buñ koy génne xaalis li ceeb bi jar njëgg la ñuy wut maanaam bopp bu ne 2 kilo ak liibar ku amul nattukaay bi bopp bu ne 2 kilo ak liibar ci ceeb bi nit ñi baaxoo dunde ci lay natt léegi nag njëgu 2 kilo ak liibar lay génneel bopp bu nekk nit ki génneel ko boppam ak ñëpp ñi nga xam ne moo leen war a dundal muy soxnaam wala ay doomam yu ndaw ba ñuy baaleex bu dee góor ak jigéen ñi dem kër ak say waajur bu fekkee dañoo néew doole ñun yaa leen war a dundal kon yaa leen war a génneel murum koor wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli ci biir julli gi nag mu juum ci i'tidaal ak tumanina mooy dal gi ñu war a dal ak yemoo gi ñu war a yemoo ci diggante rukkoo yeeg sëgg yeeg sigg yi mu am lum ci juum ba defu ko ba weesu ko ti julli gi jeexagut ndax da koy defaraat wala day yàq wala dañ ko koy jéggal. waaw tumaninatu day dafa mel ni li ci gën a dëgër mooy moom farata moom ku ko bàyyee ci julli bu dabaatal ko weesoo da ngay ilga da ngay wàcc rakka booba te jokk benn rakka mottali ko ni mel ni ko bàyyi woon ab ruko wala sujjóot bu fekkee dabaatal ko weesu nag da ngay dëppaat dabaatal ko bu fekkee rakka bi ci topp fa soogut bu dee liati daal it dafa mel ne dañuy faral di wax ne farata la waaye li gën a lëng li mashhur ci ngir mi li mashhur mooy sunna la subaa nag sunna moom ku ko bàyyi da nga koy sujjootal xabla salaam wàññi la da nga wàññi ci loo xam ne ci sunna julli la bokk ñaar yu daal moo ci am. mbokk mi laajit ne rakka bu mujj boo taaya ba noppi nga xam ne sañ ngaa ñaan muy laaj ba xam ndax nit ki sañ naa ñaan buy ñaan mu jàng ay xasida ay bayit wala yu mel noonu loolu nag li gën nag mooy moytu ko ndax am na ci waroom xam-xam ngir mi ñu wax ne day yàq julli sax nag jàng ay bayit ci julli am na ñu wax ne day yàqu julli te mel ne loolu lañ gën a jàpp ci ngir mi kon ñaan baat yoo xam ne alxuraan la wala sunna la wala ñaan gu baax goo xam ne ci anam googu lañ ko defee daal moom lañ bëgg nañu di ko jàng wax ko ci arab it lañ gën a taamu ku ko man ci arab wax ko ci weneen lakk dañ koy sib su ko mënut ci arab nag sañ naa lakk ci lakk ba man ñaan ci soxlaam ay aajoom àddina ak alaxira waaye moytu mu doon ay bayit yu ñu jàng wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am doomi njaalo ndax moom mat na ilimaan ndax bu dee jiite jaadu na ay nit topp ci ginnaawam. waaw njaalo de bàkkaar la ci bàkkaar yi nit koo xam ne bu fekkee da koy def te nëbbu ko nag faasiq la ab faasiq nag dañuy sipp di ko fal ilimaan moom waaye nag bu fekkee ne moom julli gi matal na sart yi julli gi baax na nga xam ne ni ñu war a julli lépp laa def na ko waa julli gi baax na waaye nag ku mel noonu moom bu fekkee ne day njéeméer lu bàkkaar moom kooku faasiq la kooku fal ko ilimaan dañ koy sib ndax mooy roy waay amaa na bu ngeen daje woon fenn mu jiite la te julli ga mu jaar la ko yoon boobaa julli ga baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne ak gone goo xam ne baalewut da leen a jiite jullik farata muy laaj luy seen atte loolu dëgganut ndax gone googu julli gi waru ko kum jiite farata julli ga baaxut kon faaw ñoom ñëpp dañoo war a julliwaat bu doon naafila nag moom bu leen ko jiite mu dagan donte sax nag taamuwuñ ko waaye bu fekkee nag xëy na am na lu ne ci moom xëy na gën a wattu alxuraan ba yu mel noonu tax manis na ko jiital su boobaa waaye doonul sax luñ taamu nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko tekkil bayt wi muy rafaani ixdaamu xayri rusuli rafaan bihi waafaqtu kulla mursali rafaani ixdaamu xayri mursali mooy
liggéeyal ngën ji yonent mu yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam liggéey gi ma ko liggéeyal yëkkati na ma yëkkati goo xam ne dëppoo naa ceeg bépp képp ku ñu yónni loolu ne la baat yi di tekki moom la ca borom jublu nag moo ko xam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li ñuy jaay en ligne nga xam ne nee na nit day gaaral dara ci Facebook wala yu mel noonu ne day jaay nangam nee na yow nga jël ko nag ba laaj ba xam ñaat lay jar ñu wax la ko nga jël ko gaar laaj ko yow feneen di ko jaayaat tekke leneen ngir yow buñ la fayee nga door ko jënd muy laaj ba xam ndax loolu dagan na loolu daganut ndax jaay bayon ma lay saañ daka la li jaaykat yi tudde nuuroo ci jabe yi loolu la bokk loolu daganut mooy ñëw nit ñëw di jënd dara nga ne ko am naa ko waxaale ak moom bu juboo toogloo ko ci barab dem lijjanti ko loolu dañ koy tere waaw ndax jaay loo xam ne jamono ñu ko jaay yoroo ko la loolu daganut ci lislaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax ab sarax manis na ko jox ko la jege ci say mbokk xëy na waaw sarax moom jox ko sa mbokk sax nag moo gën jox ko jàmbur yéen koy sam daa wax ne ab sarax bu ko nit joxee sarax la waaye boo saraxee sa mbokk nag sadaqatun wasilatun sarax la ba noppi jokk mbokk la waaw loolu nag xëy na bu dee koo xam ne yaa ko war a dundal moom aajo yaa ko war a faj waroo bàyyi ba mu lay yalwaan bu dee mel ne yaay way jur wala xëy na mbokk sa mag wala sa rak sa doomi nangam ñu la jege ñu nga xam ne ay jege ñaare lañ te seenu dund warul leen te néew doole sañ nga leen a sarax leen moo gën nga sarax jàmbur bu dee sa way jur nag yaa ko war a dundal moom bu amee ay aajo yu mënti ñàkk yaa ko war a fajal moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax kilifa diine yi wala nguur gi ñu ci war a tëj jàkk ak ndax bu nguur gi tëjee jàkk ngir ne docteur yi ñoo ko wax ginnaaw bi mu ubbi ko ndax keneen dana am sañ-sañu tëj ko waaye li xaw fii nag moom mooy jàkka yi dafa mel ne ay nit ay mbootaay yi kuréel yu julit ñoo waxoon ne dañuy tëj jàkka yi ñoo ko njëkk a wax loolu njëkk nguur gi di ko wax moom am ay kilifa it yoo xam ne tëj nañ seeni jàkk docteur yi nag xëy na ñoom li ñu waxoon dëgg-dëgg waxuñ ne nañ tëj jàkk wala tëj jàkk ñoom dajaloo mbooloo muy dajaloo ci barab lañ doon tere nag jekk ak fu ñu mën a daje dañ jàpp ne bokk na ci lii tasaare jàngoro ji kon fu ñu mën a daje te noso ko ba nga xam ne ñoom anam gi ñuy tere du ca am su boobaa mën nañ ko def te loolu mën nañ ko def jàkk kon jàkka docteur yi jàpp naa ne li ñu wax tekki wut nañ ko tëj waaye nañ ko nos la gën a tekki su boobaa nag buñ ko mënee nos moom dañ ko war a nos waaye wala su ko tëj wallahu taala alam mbokk mi laaj ne kuy julli naafila ndax ñaar rakka yu ne da ngay sëlmal wala sañ ngaa def ñeenti rakka sëlmal waaw li ñu santaane ci naafila de mooy ñaar rakka yooyu julli sëlmal ñaar rakka yooyu julli sëlmal bu naafila gi yàgg mooy li ñu santaane wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jàngoroy xol yan mandarga lañ koy xame ak lan moo koy faj waaw jàngoroy xol de bu ci jubluwut yi docteur yi faj nga xam ne li ñuy tuddee amradul qulub wala uyubu nafs moom ci melokaanu nit ki lañ koy xamee bokk na ci rëy jàngoroy xol la lépp loo xam ne nit ki ak rëy tax mu def ko loolu mandargam jàngoroy xol la njistal noonu naw sa bopp noonu naw say jëf noonu xeeti jikko yu suufe yooyu daal la ñuy tuddee amradul qalb yooyu nag li koy faj ñu tarbiye la ki dem ci ab yarekat mu yar ko li defal ko li ñuy wax taxliya mooy fóot ko ci yu mel noonu ba mu set defal ko taxliya takkal ko ay mbaax ak woyof ak xeeb boppam xeeb lu baax li muy def ak yu mel noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne day sëy koo xam ne da ko araam nga xam jarbaatam moom yaayam ñoo bokk bàyyi nee na ci njëlbeen waxoon nañ leen ku ñu bañ teewut di sëy muy laaj ba xam ndax xam kooku su amee doom ñu tudd looloo ko yow sañ koo ko dem di ko tuddi wala déet sëy bu mel noonu day warisu te yam ci wax leen ko rek bañ dafa lu araam la nit sëy bu mel noonu boo ko fasee pas baaxut buñ ko xamutoon sax la ñuy wax ngànt waaye buñ xasee xam ne araamante nañ moom dañuy njaalo ñoom ñaar seen sëy baaxut doom juñ ci jurit doomi njaalo la xëy na nag jëmmi doom ji jox ko aw tur moom lislaam moom yoram nekkut ci mooy yàlla gi ay woy juram mooy yàlla ba jur ko waaw loola yoram nekkut ci kon jox ko tur ak xam moom waaye daal di bëgg ki lu mel noonu ndax ñaare li ci ëpp buñ la wooyee da ngay ñëw mel ni da ngaa bëgg ci loola loolu nag fekki leen fañ nekk ñaamu xew woola ca nga wuy si ca moom dëgganu ndax ànd ak ñoom ci bon munkar bu nekk la
waaye buñ la xëy nag doxoon nga ba yam ci daye ci ñun la tudd ko moom mën nga koo tudd jox ko tur waaye waar leen xupp leen tiital leen xamal leen ne doom ji doomi Diallo la góor googu ñu koy askan juru ko warisu ko askan warisu ko jox aw santam te it ci mooy yàlla la nekk yoo xam ne lu ne mën na leen caa jur mën na leen caa yóbbu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kenn nit kuy julli ndax bu sëlmalee day sëlmal ci ndeyjoor sëlmal ci càmmooñ kenn nit kuy julli benn yoon lay sëlmal ci wetu geesu wetu ndeyjooram tuuti ilimaan it benn yoon lay sëlmal geesu ci wetu ndeyjooram yéena ci génne ci julli gi ak nuyu mbooloo mi maa moom la ñuy sant mu sëlmal ñaar mbaa ñetti yoon dana sëlmal bi koy génne ci julli gi muy geesu ci wetu ndeyjoor sëlmal ci kanamam sëlmal ci wetu càmmooñam bu fekkee ne am na ko fa nekk ku bokkoon ci julli gi te am ca lu mot ab rakka waaye bu dee kenn kuy julli wala ilimaan ñoom benn yoon la ñuy sëlmal ci seen wetu ndeyjoor la ñuy geesu tuuti loolu mooy mazhabu imam Malik radiyallahu anhu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne muurum koor nee na dafa amee ay bor ba nga xam ne mën naa lijjanti ba génn muurum koor waaye bu subaa rek mu tàmbali waata lijjantiwaat muurum koor ki mu war mooy bisub ayit képp ku ci am loo dundee te am dépense mu des lam des muurum koor war na ca koo xam ne nag bisub it bi amoo loo lekk moom muurum koor am waru la waaye képp koo xam ne am nga loo lekk ci bis bi ak sa njaboot bu desee lam des muurum koor war na ca moo xam bu ëllëgee luy xewaat waaye bis bi daal bu fekkee ne am nga ci loo mën a dunde ci bis bi ak sa njaboot mu des dara loolu muurum koor war na ca wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne bisu it dañuy ne ci jullikaay di yelwaan ndax sarax leen dagan na ndax ginnaaw muurum koor dañoo santaane ñu génne ko ngir bañ ñoom ñu yelwaan ndax kon sarax leen dana dagan waaye moo ko laaj looy war a laaj ndax jox nañ leen muurum koor képp koo xam ne jox nañ la muurum koor moom ba nga am loo jàpp moom dem di yelwaan ci bis bi dagan tut yow ndax bisu mbégte la dañuy bañ yooyu feeñ amaa bu fekkee nit ñi nag defuñ seen i warteef te ñoom amul luñ lekk nag su boobaa mën nañoo yelwaan wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bayit yi la bëgg ko tekkal ci waxi sëriñ bi nee na muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna di laa xam naja min fitna fi aqdi al ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki bayit du njëkk wi day dafa am mu àndal ci xasida gi ñuy wax zaadu dawi taallum suñu daa wax ne ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna ñun am murid ak taalibe bu tàmbalee jàng tawxid ak fiq ak tasawuf maanaam jiital tawxid ak fiq ak tasawuf mi nga xam ne day rafetal jëf soobu nag masabu ahli sunna wal jamaa ñi nga xam ne ñooy ñi not ci jullit ñi ñoo diggu doomu ci kuréel jullit ñi ñoo di gën a tegu ci njub ñu yonent bi salaam mu ànd ak ñoom loolu de bu ko murid dafee najaa mucc na min fitna dana mucc ci ay fitna loolu moom sëriñ bi ko wax amma fi aqdi al ashari bay do mu wax nag loolu sëriñ Tuubaa waxu ko loolu du wax sëriñ Tuubaa wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na jigéen ju borom këram faatu iddawu ak tënju gi lan moo leen wutale ak ndax am na foo xam ne day iddawu te du tënj wala yu mel noonu nit ku ab sëy saa bu ab sëy tasee rek idda war na moo xam borom kër gu daa faatu moo xam dañoo fase soxna si toog gi muy toog ab diir du am beneen borom kër du fanaan àll du tukki loolu moo tudd idda loolu képp ku jóge ci ab sëy rek war na la bu fekkee nag li waral sëy bi tas mooy borom kër bi daa faatu buy iddawu da cee boole ñaawlu googu moo tudd tënj da ko cee boole ci biir idda ji lay ànd maanaam jigéen ji iddawu ngir borom këram da koo fase moom kenn santu ko muy ñaawlu dañ koo sant sax muy defaru ndax bu dee faseem payle la defaru gi mën naa tax xelum borom ko demaat ci mu takkaat ko wala boog mu fayle ko bu dee nag borom këram mu faatu moom dañ koy sant jamono yi muy iddawu mu boole koog tënj mu boole koog ñaawlu mooy ne du takk ay takkaay du toilette du defaru daal ba idda ji jeex idday ku borom këram faatu nag mooy ñeenti weer ak fukki fan bu dee idday kuñ fase nag mooy doon ñetti laab mbaa ñetti weer waaye du ñaar yu wuute maanaam bu fekkee ne jigéen borom këram daa faatu buy iddawu da cay boole waale tënj wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne dañ la ko jox jébbal la ko ndax yaa ko war a génneel murum koor ak it mu ne koo xam dafa tukki nan lay génne murum koor rawatina jamono yi nga xam ne nit ñi dañ leen a tëj mënuñu génn fenn
muurum koor de mi ngi war nit ki ak ñi nga xam ne moo leen war a dundal ay doomam ba ñuy màgg, ay doomam jigéen ba ñuy am borom kër, soxnaam, ay waajuram bu ñu néewee doole. amaa doom juñ la jox nag baayam la dund ba war, waaye ginnaaw yow la ko baayam jox nag nga wuutu baayam di ko dundal, war nga ko mën a wuutu ci di ko génneel muurum koor. bu dee nag ki tukki fekkee njaboot gaa ngi fii mën naa woo njaboot gi wax leen ñu génneel ko muurum koor. ëpp ci niñu looy def nit ki bu tukkee mën nañ ko génneel muurum koor bu ko batalee wala mu dénkaane ko, wala sax ñu baaxoo ko génneel, kon mën naa wax njabootam ñu génne ko joxe ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom dafa am fuñ ko joxe, bu muurum koor jotee nag baayam da koy nattal muurum koor fañ ko joxee ñu nattal ko foofu. muy laaj loolu lislaam wax. muurum koor nag benn yoon lañ ko joxeel nit ki, baayam it la war nag, kon baayam a ko war a joxe. bu fekkee ne am na ñeneen ñu ko ci wuuti it loolu doy na, waaye xëy na baayam da ko amul lu leer ci ne ñu ngi koy génneel moo tax mu di ko génne, waaye ñoom ñu koy génne mën nañ ko wax ne kon gone gi jërul nga di ko génneel, ñun dañ ko génne waleel, waaye ndigal li moom benn yoon lañ koy génne. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku fekk ilimaan muy julli timis mu ñëw ànd ak moom benn rakka, muy laaj bu ilimaan sëlmalee nu muy fayee julli ga. kooku bu dikkee day kabbar ànd ak ilimaan rakka boobu, bu imaam sëlmalee mu jóg, te buy jóg nag du kàbbara. bu jógee jàng fatiha aku saar ca kaw, rukkoo, sujjóot ñaari sujjóot, toog taaya. bu taaya ba noppi jóg indiwaat benn rakka, jàng ci fatiha aku saar ca kaw, rukkoo, sujjóot, taaya, sëlmal. wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون